def ñetti fan ci sous-région yi ngir xool naka la ñuy def ngir joyantal économie ba nga xamante ni moom moo nekk foofu ca suuf naka la ñuy def rek ngir avancement yeeg mbir yi nan nañ ci tegee loxo changement yeeg yi ni mel loolee nag lu nekk loo xam ne dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax en tant que président de la république nga wàcc solal sa bopp sa daal dem fu nekk ci réew mi ngir xool la manqué ak la ñu war a defaraat nam ko defee woon ci baykat yi nam ko defee woon ci yeneen i secteur ak yeneen i secteur tey mu wàcc ba Kolda ngir xool la ñu manqué ak lam fa war a defaraat loolee itam dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax donte ko ba nga dikkee woon Thiès doyaluñu waaye ñu ngi xaaraat ñu ngi séentuwaat bu baax a baax sa dikkaat Thiès ngir ñu mën a wax li nga xamante ne moom moo fi manqué ba man sax sama tali balaabe bee mu mën koo dénoncer. Jérôme. dama doon tëj plateau bi bàyyi la yaak Ndeyasu parce que da ngay war a préparer yaak Ndeyasu. mais la xew ca Louga itam boo ma ci mënoon may une minute duma ndax internet yi itam gis naa ni yëgaguñ li xew ci Louga. Louga ci gàttal. waaw li xew Louga waa internet yi yëgaguñ ko de. Lamine la xew Louga doy na waar lool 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 lool. Louga gii dend ak Kébémer. la xew Louga Lamine. wetu ngaay. Lamine la xew Louga. ëpp naa nettali. ah ndax ñenn ñi dañ ciy gis ne genre jugement sëñ Fallou xaaral est-ce que jar na may envoyé sëñ Fallou photo ki gaañu. photo ki gaañu xanaa dañ koy soxla miniature ak yooyu. moom ci kii jox ko waaw jox ko bopp. ndeysaan moo ngi ci réseau yi. xam nga. moom waa ji ginnaaw ay problème yu mu am. ay problème laa la wax de. la am moom waa ji. waaw ay problème la am. problème yooyu noonu tax na ba mu divorcé maanaam sëyam tas. problème yooyu tax na ba amatut daanaka liggéey bu dox ndax moom jakartamaan la. problème boobu daal tax problème yooyu noonu tax na daal boo moomelee mu def un acte irréparable mercredi 22 avril 2026. maanaam dafa am ay problème waaw problème yooyu tax. liggéey ba mu doon liggéey ca Jakarta bi doxatul. waaw problème yooyu tax mu divorcé ak soxnaam. problème yooyu tax mu def jëf joo xamante ni. mooy lan. c'est un acte irréparable maanaam il a mis fin à sa vie dafa xaru. ngir problème. waaw problème lan la. problème boobu à cause de ces problèmes. nee nañ nag moom moo ngi wuyoo ci turu Babacar Fall am fanweeri at nekkoon jakartamaan amoon jabar doon sëy ak moom ginnaaw nag ay jafe-jafe yoo xamante ni moom jot na koo dund ci couple am ba tax ba sëyam tas moom dafa daal di jël butéel essence. dem ca benn station jënd fa essence. ginnaaw loolu itam moom lay Babacar dafa daal di dem ca wetu fa nga xamante ni moo di commissariat urbain ba nekk foofu noonu ca Louga nee nañ daal di sotteekoo li nga xamante ni moom moo di butéel essence ba daal di taal boppam. lii la Babacar daal di def ca ginnaaw gi itam ñi nga xam ne moo di waa pompier vraiment jot nañ def seen kéemtalaay kattan. ngir sauver ko. ngir dabu li ni mel ndax ba mbir ma xewee ñoom daw nañ dem secourir ko def les premiers soins jël yóbbu hôpital mais malheureusement ca hôpital la daal di ñàkkee li nga xamante ne moom moo di bakkanam. mais jàppal ni moom amoon na ay jafe-jafe nag sëñ Fall envoyé naa la image ba. léegi jafe-jafe yi. jafe-jafe yi bokk na ay jafe-jafe financière maanaam. wàllum koppar. wàllum koppar bokkoon na bu baax a baax xaalis. loo xamante ne loo xam ne sonal na ko loolu tax na ba ay mbokkam seetaan ko parce que ci li ñu wax lañ mën a sukkandiku nee nañ ay mbokkam dañ ko seetaan non assistance am na ci maanaam na mu jàppee ni nit ñi war nañ koo mën a na nga xam ne jàpp ne nit ñi war nañ koo mën a taxawoo maanaam taxawaay wi des na. léegi fàttali ñu turam. Babacar Fall la tudd envoyé naa ko image. mooy Pape Fall. Pape Babacar Fall la tudd envoyé naa ko image. Babacar Fall Pape Fall. lu tax nga ne Pape Fall. dara. Pape Babacar Fall la tudd ñu ne fanweeri attaque la am. waaye Pape Fall la nga xam. waaw léegi nag loolu tax nag ba acte bi nga xam ne image yaa ngi noonu moo ngi noonu
kii la ñuy gis nag acte bi. ñun duñ ko rafetlu. mais Lamine ku ci nekk la nga yëg sa xol yaa ko xam te après son acte il y a eu bon témoignage maanaam ñenn ñi ku ci nekk wax nañ la ca neex ñenn ñi di ko xas naan ko da nga ñàkk fu la ñenn ñi dañu jàppoon ne divorce bi mu divorcé ak soxnaam moo tax mu dem xaru. alors que du loolu nañu dem xoolaat nañ buñ di gaaw di juger moo tax man gis nga cas yu mel ni ay xaroog la ni man du ma ci teel a wax. parce que nit ki la muy yëg ba tax mu xaru moo ko xam. ak àdduna nii nu mu neexee nii dund nii xëy nii nekk toog ci kanamu écran bi ci man ni mu neexee yow nga xëy gis ne yaa ngi dund amoo benn jàngoro yaa ngi sant yàlla rek nga ne alhamdulilah rabbil alamin man quand chaque jour que je rends grâce au Seigneur de m'avoir prêté vie ay su may xëy damay def sama signe de la croix su may wàcc damay def sama signe de la croix sant yàlla mi nga xam ne moom ma may bakkan may noyyi. yow yàlla may la bakkan ngay noyyi nga ne bakkan boobu yàlla may da nga ko koy delloo ça veut dire que yow am na foo toll. ci sa àdduna ba nga ne àdduna bii ak dund nu mu neexee man bëggatuma ci dara donc il faut éviter de porter des jugements sur les gens. Lamine nañ éviter di porter des jugements sur les gens parce que nit ki fu ko mbir ma toll ba tax mu ne day faat boppam moom moo ko xam. te surtout ci anam yi mu ko defee dafa métti parce que simolé maanaam nga taal sa bopp. acte de protestation la. ñu ci bari ñu ci xamul. parce que lan moo indi woon le printemps arabe lan moo ko indi woon. loolu parce que nit moo taaloon boppam. c'était pour protester te na nga xam ne noonu lañ ko doon sonalee di ko jàpp da ngay lal doo fi lal looloo ko indi woon. maanaam taal sa bopp signe de protestation la lu tax moom mu dem bay taal boppam. am ban message la doon jéem a lancer moom Pape Babacar. pourquoi les gens ne veulent pas s'accentuer sur ça ñu bëgg accentuer ci ne dafa xaru dafa taal boppam parce que dafa divorcé ñu ne jigéen a ko woon ginnaaw mu bëgg xaru. nañ bàyyi wax yooyu. Lamine rafetul. déedéet. nañu jàng ci jafe-jafe yi ma amoon nañu jàng ci ndax ba mu amee jafe-jafe taxaw nañ ko bañ nañu jàpp ci ndax ba muy dund yu métti yooyu noonu soxla woon loolu nit jàppale ko est-ce que nit ñi jàppale nañ ko. est-ce que ay mbokkam seetaanuñu ko. est-ce que jabaram wanu ko ginnaaw parce que dafa amee jafe-jafe yooyu yëpp mën na nekk un cocktail explosif boo xamante ne émotionnellement moom il n'a pas su le maintenir. il n'a pas su contenir l'émotion cette émotion là mënu ko contenir ëpp na boppam xaju ci boppam mu dem def li muy def mbir mi nag mënuñu ko rafetlu. parce que ñun ci wàllum diine am na loo xam ne dañu ko jàngal. en tant que croyant. am na loo xam ne dañu ko jàngal waaye nit ki fa mu toll ba def ba tax mu def la mu def moom moo ko xam nit ki fu mu toll ba tax mu def la mu def moom moo ko xam comme je te l'ai dit encore une fois la brigade des sapeurs-pompiers a fait le maximum waa hôpital bu Louga ils ont fait le maximum mais xëy na itam yàlla fii la waroon yemale dundam yemale na fi dundam donc moom Pape Babacar Fall yu jënd suñu borom ginnaaw bi nga xamante ne ñaari fan ak ngi mu nekkoon ci hôpital ginnaaw lakk-lakk yu métti yi mu amoon ba mu taalee boppam ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru avril atum 2026 ca kanamu fa nga xam ne moom moo di commissariat urbain bu Louga malheureusement moom mi leen daal di fa nga ko defee aussi signe la lan moo tax mu bàyyi ba yegg ca buntu commissariat ba. loo tax ma ne la est-ce que c'est pas en guise de protestation parce que bu ñu fàtte jakartamaan la. jakartamaan la aussi. jakartamaan yi lan la ñuy kaas. ak ñan la ñuy amal problème. loolu tax bu ñu xool xaru bi kese bu ñu xool xaru bi bu ñu xool divorce bi. nañ ubbi enquête xool ca biir. jafe-jafe financière yi mu am bu ñu ko di xool trop quoi mais nañu xool lan moo ko war a indi jafe-jafe financière ci la bokk. mais lan moo tax il a voulu mettre fin à sa vie ndax dafa jàpp ne jamono ji dee sax moo gënal dund li muy dund parce que xaru loolu la. dee moo la gënal dund li ngay dund. donc malheureusement mbir maa ngi noonu nag neexul ñu koy nettali mais comme que c'est de l'information itam parce que fan yi ñu génn yëpp ñenn ñi ñoo ngi ci doon wax ba ñenn ñi da ci def ay jàngat. donc c'était normal ñun tamit ci suñu wàll ñu jéem a ñëw joxe information yi tamit def ci jàngat parce que bul dara on est des jeunes comme lui yoo xamante ne ñoo xaw a tolloo at. donc dañuy essayer comprendre. jafe-jafe yi nga xam ne dund na koy itam parce que nous tous nous sommes des êtres humains
Lamine ni su ku nekk xëy na des fois di nga toog soo wéetee vraiment nga am lu la métti sa xol. parce que am na yoo xam ne xëy na yaa ngi koy bëgg saafara doo ko mën. yaa ngi bëgg changer peut-être sa situation waa kër mënoo ko. yaa ngi bëgg jàppale sa jabar yaa ngi bëgg jàppale sa sœur mënoo ko loolu lépp nag ay mbir yoo xam ne dina lay métti sa xol mais da ngay xam ne xëy na li la daal sa situation yàlla suñu borom moo la ko teg. xëy na yoo sa foi dina tollu foofu mais am na ñoo xam ne du ma ne seen foi tollu fa de mais nan ñuy dundee mbir ma ak kaddu ya ngi ciy dégg dañuy tax ba dañuy jàpp ne dee moo leen gënal dund. mi ngi noonu am na ñoo xamante ni sax dañ naan dem ci géej ga Barça wala Barsaq dem ci géej ga ça passe ou ça casse. waaw bu jàllee baax na bu jàllul voilà en tout cas ñu ngi koy jaale waa Louga yëpp moom Pape Babacar Fall mi nga xam ne moom moo génn àdduna ñu ngi koy jaale waa Louga jaale ko itam toute sa famille ak ñi nga xamante ne ay mbokkam la ñu woon xaritam ak am di jàmm yi ak képp koo xamante ne rek xamante woon ngeen ñu jaale leen ko bu baax a baax a baax a baax a baax di leen ko massaw di ñaan suñu borom yërëm ko jéggal ko xaare ko àjjana ya gën a kawe bu ñu wax ni dafa xaru wala nangam mais suñu borom mi nga xam ne moom moo am yërmandeem moom mooy tegee nattu moom moo am yërmandeem suñu borom yàlla na ko yërëm te yërmandeeg yàlla foo ko waaye takk